sëriñ Alsey Njaay radiyallahu taala anhu daa yónnee hàddi yu wuute ay xeet bisub talaata wax ndaw ya ñu waxal ko sëriñ Tuuba ni ko Alsey nee na bàyyi na boppam bàyyi na ay mbokkam bàyyi na àdduna ak lu aju ci àdduna ngir jëmmam moom sëriñ bi bëgg mu dimbali ko bañ koo bàyyeek boppam wala ay mbokkam wala àdduna wala waa àdduna ba ko ndaw ya jottalee hàddiya ja ak wax ja sëriñ bi wax ni nañu woo fere yi jege ñu ñëw mu daldi digle ñu baamuwaat wax ja ngir ñu dégg ko ba ñu noppee mu ne leen nee leen ko deesu ko bàyyeek kenn mbaa lenn boroomam la ko dee ci booleel ku ko gisati jëmmi boroomam lay gis daldi wax ndaw ya ne leen ñu wax sëriñ Alsey Njaay wa innaka la tahdi ila siratin mustaqimin siratillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi lardi ala lillahi tasirul umur ba bis ba dellusee la ku baax ki fanaan ci Tuubaa